mbokk yi benn fàttali bu gàtt rek ci képp koo xamante ni yàlla def na alhamdulilah nga ñëw Màkka wala Madina mooy avant ngay ñëw ay conseil rek mooy jéem a la xam à peu près mooy organisation bu ndaw nga am. par exemple nga ne incha allah maa ngi nii di waaj a dem Màkka moo xam umra wala aj waaye de bëgg naa sama umra bi wala sama aj bii de ma mokkal ci lu tolloog ñetti saar yi man de depuis ay at mokkaluma sabbihisma waaye ci umra bi incha allah dinaa ci mokkal sabbihisma mooy nga am programme avant ngay dem wala ñaan bii de bëgg naa ko mokkal foofu incha allah soo ñëwee dèjà kon xam nga ni am na loo war a def am nga benn programme wala nga ne suratul rahman dinaa ko mokkali Màkka incha allah wala nga ne suratu yaasin bëgg naa ko mokkalee incha allah taala Màkka su ma demee Madina bokk bëgg naa fa mokkale mooy nga teg benn programme bu ndaw loolu day tax nga casé wu xam ci loo nekk mais su dee amuloo benn programme da ngay ñëw rek di kii ba jóge fi fekk amaana doo avancé ci alxuraan subhanallah ndax lan mooy que ne amuloo programme donc boo amee programme xam li nga bëgg a mokkal léegi nag nga xool naka heure yi nga ko war a def nga ne par exemple incha allah dinaa jéem a teel a tëdd fajar bi avant moo jot 1 heure avant fekk ma fexe yeewu par exemple fii dañuy julli jamono ay 5 heures exemple 5 heures et quart exemple nga ne dinaa jéem a yeewu lu ma kii dinaa jéem a yeewu 4 heures fekk yeewu naa ñëw ci jàkka ji nga toog réviser foofu def say askar julli say julli ñaanal sa mbokk ñaanal say njaboot ñaanal umma bi macha allah profito nga xam ne doo perte temps mais sinon rek ñu bari dañuy ñëw ba fi fekk ni temps baa ngi koy perte ñu ngi dem ci commerce yi macha allah mën nga profito ci commerce waaye priorité na nekk d'abord sa diggante ak sa borom cadeau yeeg yooyu baax na mais na nga am programme bu ndaw mooy spirituellement nga xam ne yow boo génnee ci umra bi wala ci aj bi di nga fier ci yow santaat borom bi sant la xam ni avancé nga macha allah lii nag na nga ko def programme sinon rek da ngay topp ku dem nga topp ci ginnaawam ku am problème ku dem fee nga gunge ko yow amal programme incha allah li benn exemple la rek yow nag mën nga xool sa programme nga en fonction ci sa niveau incha allah taala